nepp chiffre yi dégg naa démb mu naan gouvernement un gouvernement ne doit pas crier au scandale. Kon moom d'accord na ni scandale am na, moom d'accord na ni scandale am na. Dañu wax ni ku aju bëggul ku téen, ku aju bëggul ku téen. Waaye ma koy jox benn assurance rek, mooy lii responsabilité am ci mbir mi ak keneen ak keneen lii seen responsabilité, faw rek ñu layoo koog askanu Sénégal. Layuñu koog man de, askanu Sénégal, parce que ñëw jalgatil réew mi def na ko sudul noonu pour mun a toog ci ay milliards ci ay fonctionnaire simple ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu dafay yomb. Sénégal am na ñoo xam ne waratu ñoon wax ci politique, amatuñu droit wax ci politique. Su doon yenn réew yi dañu waroon am déchéance civique, parce que wóoruñu ñu leen di dénk ñooñu. Dénk leen quartier sax wóorul, wax ma laa nga leen dénk ab réew. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique, te lii benn affaire la. Mais ci fan yi di ñëw bu ñu paree ba installé di ngeen xam, li ñu def ci suuf si di ngeen ko xam. Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mun a fëggee dënnam, mooy maay géewlu président, nga am ci ay 1 hectare 2 hectare ci aéroport bi dagg ko, ay suuf su dul jeex di jaayaat yor say milliards toog. Foog ngeen ni loolu yoon la. Est ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi? Lu sénégalais yi d' accord nañ ñu bàyyi ko mu romb, parce que dañ koy teg ci ay massaha, mooy réew mi jaratul kenn di xeex ngir dara. Parce que pratique yooyu moo tax ndaw ñii waroon am liggéey amuñu liggéey, ah moo tax faw mu jeex fi. Waaye waxuñu ko pour joytu. Dama leen bëgg a wax ni on a notre destin en main. Liggéey bu ñu war a door la bis ni ki tey. Su ma déggee ñu naan FMI, Banque mondiale, diw ak diw, loolu yëpp baax na, waaye ñooñu yoruñu suñu dund, yoruñu suñu réew. Il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko. Est ce que ñun sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté? Est ce que pare nañ ko? Loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni-jooni baaxul. Réew dañ koy tabax méthodiquement, brique après brique. Dañ koy tabax ci effort ak sacrifice. Ñun am nañu possibilité financer suñu bopp, ah est ce que xam ngeen loolu? Dinañu proposer sénégalais yi gannaaw élection législative yi nañ leen proposer des leviers endogènes de financement, daal di andi des modèles de financement innovants. Lu mel ni lancer, am nañu ko tuddee woon diaspora bond. May profito di félicité la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex. Ñoom it kenn demul ñu des, waaye la ñuy waajal buñ koy sànni duñ ko tuddee diaspora bond, patriote bond lañ koy tuddee. Parce que li xew fii tey rek wane nañu waa réew mi seen bopp, ñi ne fii ci biir réew mi kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation. Kenn am ëppalewu leen capacité war a lamb dara seen poche pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la. Léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek nee nañu levé nañu dèjà lu mat 500 millions te mbir yaa ngi continué di dugg. Ngathie Galama Pastef, dama ne kuy tibb tànk way wala ngay marquage culotte rek defal ñu gis. Loolu mooy nit bu dee da nga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee ñetti fan nga woote Dakar Arena? Bu levee 500 millions xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs? Ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp,
Nous allons faire les réformes qu'il faut après l'élection législative. Nous allons faire les réformes fiscales qu'il faut. Parce qu'il y a un réel. Vous savez ce qu'il y a de réel. L'impôt est un réel. Je veux que les Sénégalais sachent. Quand vous allez dans l'ébidi, l'impôt est juste que vous allez décaler parce que l'impôt que vous avez fait, c'est un réel. Donc nous allons faire les réformes fiscales qu'il faut. L'impôt qui m'a gëm moy l'impôt go xamné dañuy koy wañi ba mu yema may waye ñepp dajé fay ko lool moy l'impôt gu baax ndax paré ngeen ci loolu kon nañu gëm ni ñun nous avons notre destin en main yeneen réew yi liñu def ak fiñu jaar bëgg fiñu yegg buñ ko défé raw leen bokk na suñu kom kom yi nga xamné yalla may nañu ko muy pétrole muy gaz muy zircon muy jeun gi nek ci geej gi yoyu yep dañ leen digo nit nañ ko renégocier ñep ne muñu ko renégocier taxawal nañu commission yi liguey baangi continuer te nima leen ko waxon la leen koy delosil inshallah nañ ko renégocier ba fuñ doon am ben dinañ fa am juroom lenn la bëgg ngeen xam engagement buñu mësa jël avec le peuple sénégalais bu soobe yalla nañ ko respecter. Amna luñuy respecter tay amna luñuy respecter dans une semaine amna luñuy respecter dans 4 ans waye ci juromi at yi liñu waxante won ak yeen nañ ko def ba mat seuk lol na dal sen xel motax nak ñettel poñ bi mo bëgg wax moy liñu deggmal parce que ñun dama yag wax ni gis nga ku yalla denk nguur sa adversaire du opposition bi sa adversaire du opposition bi bu sonal sa bop ci opposition bi rew mi bo liggey li nga wara liggey tek ko ci djub ak djubal ak djubanti bo ne won damay bayyi sax askan mo lan duñ la bayyi nga dem tok kon ñi opposer nañ len bayyi ñu wax parce que lool mo len déssé waye sénégalais yewu nañ dé ku yaakar ni wax suba ngone moy tax nga wëlbati sénégalais té ñaari ba ñetti cible lañu am cible bu ñëk bi moy jeunesse bi yeen jeunesse bi politiciens yi gëm nañ ni mën nañ fexé ba wëlbati leen féwone leen ak pastef ak président Ousmane Sonko ak président Diomaye ci bëgg leen gëm lo ni ci bëgg leen gëm lo ni yéna fi néwon di xex yéna ngi ni amulén ligéy ñun suñu contrat musul nek contrat ka lañ jël réew mi paccio ko kenn ku ne ci yeen bu amé profil bi mu wara am sa su ko réew mi soxlawé dinañ ko wo ne ko kay denk nañ na li wayé nañu japp lén jëriñ réew mi tekkiwul nek fokk tank awma ñu ne ma nomé nañ ma wala recruter nañ ma waruma mëna jëriñ réew mi loolu bokul ak esprit passif kon lañu deglanté ak yeen ñoo nga ci suba ngon té résultat yi ala kulli hal nañu dox quelques semaines quelques mois parce que biñu né Sénégal vision 2050 gis na ay politiciens yo xamné yalla natt na len mënuñu wax ba sénégalais yi déggul len loolu nak du suñu faute ñun lañu bëgg gëm lo sénégalais moy ah Diomaye de néna na ngeen muñ ba 2050 ngeen di doga gis dara musuñu wax loolu kër boko bëggé tabax da ngay défar plan ñu défar la plan bu rafet R+5 waye est ce que da ngay xey premier jour bi rek am 5 étages da ngay commencer ci fondation chaîné tek brique chaîné ainsi de suite so paré nga dem ci finition bi second œuvre bi di jënd meuble yi monter carreau yi monter sanitaire bi projet bobu lañ leen tégal ñun étape buñu tollu di ngeen gissel seen bop meññ bi ñu ne li mo meññ ren nañ ko sédélé bu yemamay sédélé bu mandu kenn ku ne jël ci sa wall ñu continuer liggéey bi ba am li meññ année prochaine loolu lañu waxanté ak yeen motax gëm na ni dañuy sonal seen bop rek waye mënuñu wëlbati jeune yi
ñeneen ñuy ciblé moy liggéey kat yeen liggéey kat yi jakarta mani marchand ambulant yi nga xamni buñu nekké ci situation bi ñu nek échec yi ñu échec ñom ay ati at motax li am ñu né nak ñu ngi leen di tégal lo xamné dinañ téggi ndank ba lañu bëgg ci Sénégal parce que jeunesse bi mom lañuy woyé dividende démographique li du natou ci ñun c'est un natou atou bom nak lañu bëgg utiliser de manière efficiente muy atou buy tabax réew mi ñun loolu lañu moy suñu gis ci jeune yi waye japp ñu jeune yi lu ñuy utiliser so paré nga sanniko motax élection bi ñu jëm élection bu am solo la nañu japp ni c'est l'élection la plus importante pour stabiliser le pouvoir qu'on a confié au président Diomaye mën ko jox les outils pour mu def liguey bi mo